góor saa yu demandé jigéen mariage saa yu jógee pour bëgg a takk xale bu jigéen mi jàpp na ne defal na ko faveur bu rëy waaw dëgg la mais soo seetloo xale bu jigéen bu mu juddoo xamul dara xamul kenn xamul sax kuy doon jëkkëram ëllëg yaayam toppatoo ko papam toppatoo ko mu bëgg waa famille bu gëmeewu leen waa famille aussi bëgg ko bu gëmeewu leen bëggul kenn ku laal njabootam parce que ñoom la bëgg et ñoom la xam et ñoom la nekkal des fois sax nga dégg ñu ne jigéen mooy xaritu papam wala nga dégg ñu naan je t'aime maman ñoom la bëgg et ñoom la xam mais àdduna ngay dox jamono ngay dox ba mu tase xale bu góor bi gëmloo ko boppam wax ko li nekk ci xolam mu nangul ko yàlla def cofeel dugg seen diggante mbëggeel ñëw xale bu jigéen bi dem ba nopp ko mu nopp la torop et nga jaral ko lépp nag nga jaral ko lu mu munti am ci àdduna te bëgg na la ba nga xamante ne bëggul sax gis xale bu jigéen bu la jege su sañoon saa yi tëdd yow lay mujjee dégg su yeewoo aussi yow lay njëkk a dégg nga nekk mère am yoom su sañoon chaque jour nga wax ko je t'aime te du ci mës a doyal yàqamte na gis bur kott la te amaana mu ngi gis papam ak yaayam sax du leen sa kott du ci sa bàyyi xel mais yow la bëgg mbëggal dafa bëri doole mais jamono ngi dox nag ba nga ñaan ci ko soxna pour takk ko mu nangul la léegi jot na nag pour mu bàyyi seen kër bàyyi fi nga xamante ne foofu la ko lépp fekk bàyyi li nga xamante ne li mu am ci àdduna yi foofu la ko amee bàyyi famille am pour changer famille dem ci beneen famille bàyyi na turam léegi ñu koy woowee madame mu jël sa sant di ko wuyu et mu neex ko trop loolu yëpp pour bëgg la ndax bëgg la rek et da koy neex trop muy wuyoo sa tur et foo ko munti yóbbu ci àdduna bi dina fa mën a nekk ak yow parce que yow la bëgg su soññoon yow rek na lay gis rek yow tant que mu ngi lay gis leneen lu ci des yëpp amul importance yow nay nekk ak yow rek di yeewu di la gis di xam ci looy nekk ngay nekk ci jàmm mu mooy tax moom tamit mu nekk ci jàmm mais nag saa yu ko yàlla defee mu tollu diggante fas yéene la jural la njaboot nga kontaan ci torop bëgg ci lool mu ci yëg métit boo xamante ne mënu ko expliquer kenn moom rek moo ko xam war nga xam ne jigéen saa yu demee bu toll ci mottu war a jur doom day mel ni koy waaj a dee yëg métit boo xamante mënu ko expliquer kenn métit boo xamante moom kese moo ko xam lu muy daj foofu noonu mënu la ko wax mënu ko wax keneen te saa yu jotee pour mu amaat ëmb amaat doom da koy def pour yow da koy def pour yéen ñaar te du ci dellu dara donte métti na te xam na ne métti na da koy def bëggeel mu ëpp doole métit bëggeel mu ëpp doole loo munti am bëggeel mu ëpp doole loo munti gis xale bu jigéen bi bëggeewul bëggmewul dem na bu di la woowee tur yoo xam ne mosu ko woowee papam bi ko jur des fois mu la papa chéri mon amour sama yëf daddy bébé lépp lu mu xam ne lépp lu mu yaakaar ne su la ko waxee nga kontaan bëggee rek mu woowee la ko pour juste nga am lu la neex parce que sa jàmm mooy jàmmam su sañoon chaque jour ngay bëgg dem nga ba nekk mag mënatu la woowee bébé mënatu la woowee daddy mu lay woowee alaaji juste pour bëgg lu la neex sa jabar da la bëgg te gëmmeewul la sama gaay xam ngeen ne lii du neen te lu yëngu lu ne li ko yëngal moo ko ëpp doole moo xam dafa nëbb moo xam dafa feeñ mais dëgg daal du maasum fenn kon takkal ki la bëgg